donc tey ma ànd ak fii huissier de justice bi ak clerc am ak Cheikh Tidiane Dièye donc bu Avenir Sénégal bu ñu bëgg donc mu ñëw gunge ma pour en tout cas récupérer fiche de collecte de parrainage du candidat Ousmane Sonko. mais lu ñu gën a jaaxal ñun dañ ñoo ciblé personnellement ñu ne man ak huissier bi du ñu dugg waaw déjà bloqué ñu ci bunt bi. non non wax ñu lu ko waral commissaire Sarr moo génn benn commissaire Sarr ñoo génn ñëw taxaw wax ak ñun mu ne je suis désolé mais on ne peut pas vous laisser rentrer loolu la ma wax. mais en tout cas direction générale des élections moom amul benn droit téye suñu fiche de collecte de parrainage dañu ko war a jox comme yeneen candidats yi parce que gis nañ tey ñoo xam ne ay mandataires nañu ñoo ngi ñëw di dugg. donc non am na ñu fi dugg en tant que mandataire tey léegi nii am na ñu fiy dugg en tant que mandataire ñun nañ ko bañal seulement parce que mandataire Ousmane Sonko la donc Ousmane Sonko mooy seen problème ce qui veut dire que ñoom lu ñu bëgg à travers la DG lu muy def nii dilatoire la ñoo ngi jéem a gagner temps en tout cas man lu may def damay concerté wu avec le président Ousmane Sonko mandataire la damay concerté wu avec nos avocats lépp lu ñu wax ñun on vient ñu def ko parce que lu ñu yoon may moom nañ ko def donc mënuñu ne duñ fi ñëwaat loolu kay kenn mënu ko wax ñun mais après concertation avec le président Ousmane Sonko et nos avocats nous allons voir la décision à prendre mais de toute façon ak lu munti xew ñun notre droit duñ ci renoncer notre droit c'est le droit du président Ousmane Sonko à être candidat la liberté de candidature notre droit c'est de récupérer nos fiches de collecte de parrainage donc loolu moom xalaatuñu si sax renoncer si loolu lu ñu yoon may la lu ñu constitution may lu ñu code électoral may donc loo xam ne sénégalais yëpp a ci ànd républicains yeeg démocrate donc dañ koy xeex ba jot si ak nuñ ko munti xeexee judiciairement ak politiquement nañ ko xeex. Ndar nag war na am port de pêche amoon na quai de pêche dafa yàqu loolu moom mën naa jël engagement bu solennel dañ ko def ndax loolu suñu biir réew la te xam naa ni ñu ngi koy préparé nañ ko la ma bëgg ngeen téye moom mooy 2014 président Macky Sall dafa ñëw dama bëgg ñu xool nan la ñuy tabaxee réew mi ci ñaar fukki at ba mu koy wax xamoon na li moom mais li ko yittiloo mooy askan wi parce que réew kenn du ko outil di làmbatu réew kenn du ko jox koo xam ne xamoo foo jëm moo tax ma ne nañ ko waxtaanee nañu ànd ñun ñëpp ñu toog seet ñu jox ko ay borom xam-xam équipe bi ñu ko dénkoon ñëw nañu ba fii ci Ndar ñu ne nañu xool jaar-jaaru réew mi bu àdduna bi dee dox ñoom ay jafe-jafe fan la nan la Sénégal war a mel ak yan ban taxawaay la Sénégal war a am secteur yëpp ñu gis jël leen am na nag ñoo xam ne loolu seen xam-xam la sañ nañ laa ne fii ak juróomi at nii lay bindoo fii ak ñaar fukki at ak juróom nii lay def nii lay bindoo fii ak ñaar fukki at nii lay mel ku mënul def planification koo xam ne du wax planification taxaw rek ci kanamu askan bi di wax ay projet jàppale ne naxaatekat bu mag ak noonu kon lii ngeen wax planifié woon nañ ko ba pare dinañ ko def incha allah fii ak weer bi di dee. fu ñu nekk nii mën nañu wax ni dox tournée économique ci yàgg na ci Sénégal président yi fi jaar yëpp def nañ ay tournée économique ci suñu taarix politique la bokk que président wala premier ministre dem xool lu mu jot a liggéey lu ci dox lu ci doxul ak déglu population bi loolu yàgg na fi Macky Sall def na ko defaat ko bon yeneen premier ministre naka noonu léegi nag jamono bu ñu toll ni ñu ngi ci campagne ñu wax ko wala ñu bañ ko wax Amadou Ba premier ministre la candidat la moom mooy candidat benn Macky Sall du candidat mais dina taxaw jàppale Amadou Ba donc ñoom ñaar ñëpp bu ñuy def visite économique gaaga dinañu dem seet lu ñu jot a def ci gox yi ak gox goxaan yi
politique moo leen tax a jóg loolu amul benn sikk sàkk que visite économique bi pour dooleel seen parti pour dooleel seen coalition pour gën a mobiliser seen électeur ñu bokk ci parrainage bi ñu préparer pour jàppale Amadou Ba pour voter ko donc pour man ci campagne électorale la ñu nekk muy Amadou Ba premier ministre candidat la muy président Macky Sall du nekk candidat wante dina jàppale candidat Amadou Ba bi mu tànn donc ci wàllum politique moom campagne électorale la door dinañu def lu ñu mën pour mën a am ndam ci élection bi ñuy dem ba 2024 bi. ab déficit ci lu ëpp juróom-ñetti junni ci ay enseignants moom lañ daal di nemmeeku file ci Sénégal bi la situation sax waral coow lu bëri ba tax ñi di waa COSYDEP di ñaax nguurug Sénégal ngir ñu daal di régler bi le problème ci ni mu gën a gaawee. ñun suñu approche nee na leen bu ñu wax déficit ñun dañu leen di wax waxu besoin tey boo xoolee bu ñu fàtte rek ne Sénégal ay xaleem ñëpp nekkuñu ci école am na xale yoo xam ne lu toll ci million ak genn wàll ñu ngi ci biir école yi xale yooyu dañu war a jàngi donc xale yooyu tey pour ñu jàngi foog ñu fekk foofu yeneen enseignants yu leen téye gis nañ ne école yu bëri tey Sénégal moo signé ci norme convention internationale ne 45 élèves ñoo war a nekk ci classe tey ñu ngi koy fekk 90 dafa fekk 100 donc bu ñu bëggee respecter norme boobu tey foog ñu recruter waat yeneen enseignants tey Sénégal boo duggee di nga fekk ay classes yoo xam ne ay multigrades ñoo fa nekk maanaam benn enseignant yor ñaari classe di ko jàngal te loolu du yoon donc loolu yëpp nag pour ñu matal conditions yooyu dañu gis ne Sénégal war na mën a soxla lu toll ci 40 000 à 45 000 enseignants li ci gën a tuuti parce que booy xool 4 millions d'élèves am. gannaaw boobule déficit école sénégalaise am yeneen i jafe-jafe yu bëri yi nga xamante ni moo ngi koy daal di jànkonteel bu ñu sukkandikoo ci secrétaire national chargé de la formation professionnelle et technique nekk foofule ca SAEMS. ren dafa am ay problèmes yi nga xam ne école ubbeegul sax problème yooyu démarré ñu gis ne école yi nga xam ne ñu ngi ci ndox mi. école yi nga xam ne élèves yi inscrire guñ parce que parents d'élèves yi amaguñ lu ñu inscrire école yi nga xam ne syndicats yi am na ay doléances yu ñu posé woon état war ci indi ay saafara loolu nekkagul ak yeneen yoo xam ne mën naa ci gën a sori. ngir jële fi yile problème yile acteur moom lii lañ daal di proposé. pour ñu jógee ci dafa am un certain nombre de recommandations wala conditions yu nga xamante ne tey gouvernement da ko mettre en place bokk na ci ñu wekk école yi ba nga xamante ne tey ndoxu taw du ko occupé ba élèves yi duñ ñëw bëgg a jàng duñ ko mën mais itam ñu xeex abri provisoire parce que tey Sénégal mu ngi ci dëkk buy taw pendant 3 mois mais am na dëkk yoo xam ne tey pendant 9 mois dañuy taw te ñooñu nan la ñuy def ba jàng Sénégal war na mën a jàng ci ñoom conditions yi bokk na ci tamit ci former ay enseignants recruter leen ci nombre bu doy affecter leen à temps. solution bi ci njëkk mooy waxtaan. parce que ren état du Sénégal dafa jël décision doxal sans associer les acteurs ñu constaté ko ne leen nag lu ci mën di am yéen la donc waxtaan foofu mu am waxtaan boobu dafa war a lalu ci dëgg waxtaan boobu aussi dafa war a lalu ci ñu jël priorité def ko école bi suñ ko defee je pense que piste de solution la. yeneen i suggestion yoo xamante ni yi la expert daal dinañ ko def. di daal di xoolaat li nga xamante ni moo di njàng ak njàngale ngir mu daal di nekk ab résolution jëmale ko ci problème bi nga xamante ni société bi moo ngi koy daal di jànkonteel. waaye tamit yile acteur ñoo ngi daal di xamle ne njàng ak njàngale moom dafa war a daal di nekk loo xamante ni ne moom mooy indi ay résolution jëm ci yile problème. fi jamono bi toll nii njaayum fleur nekk lu dox loolu ay ndaw yu bari di ci def ay investissement yu am solo centre aéré bu Yoff ay jeunes di góorgóorlu ngir am seen sutura àddina. day neex léeg-léeg day naqari am nga taay yëpp fan yii yëpp maanaam ak weer yëpp laa mën a wax sax njaay fleur neexul ndax li fi jaaroon li fi jaaroon noonu affaire kii bi noonu politique bi noonu rek parce que nit ku ne maanaam fi ngay daanee doole foofu nga am yaakaar. te loolu nga yëf suturoo itam encore mais bu dee ñaar dërëm la itam moo gën leneen nga defi leneen loo xam ne jaadu yàlla buggu ko. jeune bi ngeen di gis dafa bëgg li muy def. loolu moo waral mu ciy faj ay soxlaam ba tax na rek saa yu xëyee dafay arroser fleurs yi. boo xam ne day ñëw gaare otom ne dugg ci biir tool bi fleur yi laa bëgg parce que fleur bu ne ak prime léeg-léeg itam aussi dañuy jënd léeg-léeg itam aussi dañuy taxaw. 1000 francs la yem jëm ci kaw boo 200 000 ba 300 000 am na fi. ne dal aussi da nga ci gis sa bopp. loolu am na ci it encore. fleur yu bari di fane li ko waral di réchauffement climatique bi mu nekk rek lu client yi xaarul woon ci ay conséquences. par période léeg-léeg nga gis koo xam ne maanaam dafa defar ay fleur yi am problème amul sardinier wala mu sagane ko mu am problème mu ñëwaat jëndaat
defaat mais parfois ñi nga xam ne aussi xam nañ ko dégg da ngay wut sa sardinier boo xam ne maanaam parfois day ñëw mu faj ko loolu yëpp aussi dañ koy def ñoo xam ne xam nañ ko te nayuñ ci mais am na ñoo xam ne da ngay jënd rek defal sa bopp maanaam aussi boo ko defee maanaam aussi mën na am feebar te doo ko xam da ngay naan sam fleur yi dee na rek mais bu dee am na sardinier boobu noonu aussi mën na xam lan moo jàpp fleur bi. jardinerie nekk métier bu yàgg ci atub 2000 tax rek ndaw ñi di ci góorgóorlu bañ a tàllal loxo kenn mu nekk liggéey bu baax. lii musul am ci commune bi création communauté rurale bi en 2009 mais musuñ am action bu mel nii maa ngi ñaan administration bi plaidoyer laa def ñu jàppale ma sama poste bi léegi travaux yi fu mu toll nii travaux yi pare nañ wàcc nañ courant logement bi tamit pare na logement ICP ak sage-femme bi léegi maa ngi ñaan nguur gi ñu jàppale ñu ci lu mu mënta gaaw ñu am suñu ICP ak suñu sage-femme sama commune ñu ngi ci fanweeri dëkk ak ñeent population bi ñu ngi am juróom-ñeenti junni doomi aadama mooy ci commune bi te fu mu toll nii man sama dëkk en personne bu si Mbaalo maa ngi ci 16 kilomètres de Saame Kanta te maa bëgg a def foofu ñaari poste parce que sori nañ trop Saame Kanta tey fu mu toll nii mos naa bind ministre de la santé lettre ñu tontu ma ne bu ma amoon programme PCI dinaa tabax poste de santé bu si Mbaalo parce que sori nañ Saame lool. APDA boobu moom la état bi jéglal ngir mu jaay artisanat daa tàmmali benn tournée nationale jëmale ko ci région yi Sénégal fas yéene jeexal tournée boobu ci région Ziguinchor ci lañ yaakaar ne ci lañ xalaat ne bu ñu egsee Ziguinchor war nañ mun a organiser benn foire boole ko ak artisan yeneen région Casamance naturelle boole ci tam yeneen artisan yi yeneen région Sénégal yi ngir lan ndax foire dafa di loo xam ne dina permettre suñu artisan yi ci biir commune Ziguinchor ak yeneen artisan yi mu nga xam ne lim naa leen léegi pour ñu fësal seen production pour ñu fësal seen liggéey pour ñu fësal li ñuy produire waaye bii foire nag li tax méngoowul ak yeneen forme ak yeneen foire yi daf ci foire bi nga xam ne noonu la ñu ko tuddee sax mooy liggéey loxo maanaam di jaay li nga xam ne artisan yi ak loxo la ñu koy defaree li mel ni poterie li mel ni sculpture li mel ni ay bio charbon bu bañee nag foire bi nga xam ne comme yeneen foire yi la da ngay dem jënd rek nga ñëw teg jaayaat bii nag dañu ko sos pour mu nekk li nga xam ne day tax ba artisan yi jaay seen produit dëgg la mais na tax itam ba ñu lëkkaloo ak waa tourisme ak waa culture ndax waa artisanat di nga ci war a boole tourisme di nga ci war a boole culture. tey jii boo xoolee Ziguinchor suñu centre artisanal Ziguinchor ku fa dem sa xel du neex ngir amatul tourisme amatul li fa rafet amul fas li nga xam ne nag nit mun na yeewu ne dama dem seeti village artisanal. santas bi daal dina daanu équipe nationale bu Sénégal dañ ko daal di sanctionné dañ ko amal ñu di waa commission de discipline de la FIFA gannaaw ay incidents yi nga xamante ni ne nemeeku woon nañ ko ci match bi doxoon seen digg ak ñi di waa Égypte ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars atum 2022 jëmoon ci barrage retour qualification mondial 2022 Sénégal sax ñu daal di ko amande lu toll ci téeméer ak fukk ak ñaari millions ci suñu koppar waaye tamit ab match boo xamante ni ne da koy football te ay supporteram duñ ko daal di teewee boobule match sax moo war a nekk seen match bi war a dox seen digg ak ñii di waa Soudan du Sud te ñu war ko daal di amal ci weeru novembre bi la ñu dëgmal fii ci Diamniadio boobu match sax jëm ci première journée éliminatoire coupe du monde 2026 ñoom gaynde yu Sénégal yi war ko jongante te seen public bi di ko daal di teewee ci date FIFA yooyu la sax équipe nationale bu Sénégal war cee dongante ñaari match mu bokk ci dalal gi nga xamante ni ne danañ ko dalal ñii di Sud Soudanais fële ca Diamniadio waaye tamit ab déplacement boo xam ne dinañ ko daal di amal dem fële ca Togo ngir daal di jongante ak ñi di togolais yi prochain fenêtre FIFA boobu sax ñu war koo amal fukki fan ak ñett jàpp ñaar fukki fan ak benn ci weerum novembre. lu jëm ci préparatif coupe du monde U17 ñoom gaynde yu Sénégal daal di àgg fële ca Tirgi niki àjjuma jile
Serigne Saliou Dia ak i ñoñam ñoom daal dinañ bàyyeeku niki démb ci centre technique FIFA Jules François Bocandé ngir daal di wutale foofu te Antaya fi nga xamante ni ne moom lañ daal di war a tàmbali ci week-end bile seen dernier camp jëm ci préparation jëm ci boobule compétition. fukk ak juróom-ñeenteelu édition jëm ci coupe du monde U17 war ko amal fukki fan ci weerum novembre jàpp ñaari fan ci weerum décembre fële ca Indonésie. Sénégal sax daal di nekk ca poule B ba mu nekk ab poule bu métti sax mu daal di cay ànd ak ñi di waa Japon Pologne ak ñi di waa Argentine. ñu jeexalee ko ak beach soccer ñii di waa Yoff beach soccer moom daal di woon ñibbisi ak loxoy nen ci tournoi international beach soccer biñ daal amal fële ca Moscou. club sénégalais bi la sax dafa daal di indaale lii di trophée meilleur buteur te ki ko remporté moo di Mandione Diagne. international sénégalais boobu sax dafa daal di dugal lu toll ci juróom-ñeenti bii. ci bile tournoi sax ñii di waa Yoff beach soccer ñoom ci 6e place ba lañ daal di nekk gannaaw bi nga xamante ni ne 8 participants ñoom ñoo ca daal di bokkoon. champion du Sénégal en titre bi sax dafa daal di daan fukki bal ak ñaar jàpp ñetti bal ñii di waa Malaisie fekk baax fële ca Kazakhstan. dañoo daal di ñàkk seen match seen diggante ak ñi di waa Lokomotiv bokk ci Russie 8-3 gannaaw bi nga xamante ni ne dañoo daal di ñàkkaat seen beneen match bi 4-9 contre ñi nga xamante ni ne ñoo di waa Kolsa Pols bokk foofule ca Iran.